waaye Ndiaye Touba ñëwaat naa ziar naa ñëpp jox naa ñëpp seen wàccuwaay waa tribune du ma leen masa may jàmm parce que billahi wallahi taalahi barke Seexul Xadim yéen tribune respecté wu leen sénégalais yéen ak seen i patron ñëpp nag ndax lii ngeen fen ci Ousmane Sonko dem bu ngeen ko fenoon ci président Macky Sall ñu jox leen convocation ngeen wuy ci mais Ousmane Sonko moo amul ndey amul bàyyi ci réew mi boo fenalee Ousmane Sonko procureur du autosaisir nga saaga Ousmane Sonko procureur du autosaisir mais keneen koo tudd ci réew mi procureur dina autosaisir moo tax yéen tribune ngeen sañ a fenal Ousmane Sonko fen yu tooy xëpp ba pare na ximeeral xëy ngeen wax ngeen ay journal ba jàll yéen gaay bu ne jaar na fi te benn journal xëy bind li tribune wax te du dëgg kenn bindu ko ci ñoom te bu Ousmane Sonko waxee dëgg ngeen xëy na fen la waaye nag na ngeen xam ne Ousmane Sonko am na ndey ci réew mi am bàyyi ci réew mi ami militant ci réew mi ku fi yeewoo sa bopp féete kaw say tànk féete suuf Ousmane Sonko la ëpp lay militant ci réew mi bu ngeen respecté wu Ousmane Sonko ngeen respecté sénégalais yi xanaa man sama compte TikTok bi rus naa cee fen waxuma laa toll ne groupe de presse te barki démb ngeen toog fi naan ñi ngi dajji télé yi ñi ngi dindi micro yi te wax dëgg yàlla lii yéen menace boobu ngeen attanu moo tax ngeen wëlbatiku di fenal ki nga xam ne ku ko fenal état bi kontaan ci yow maa ngi woo sénégalais yëpp ñu boycotté te Sen TV na ko sénégalais yi boycotté parce que lii affaire yabaate la barki démb am na ku génn saaga Ousmane Sonko ak militant Ousmane Sonko déggoo ñu ne jàpp nañ ko gis nga ki génn démb tuumaal imam Dramé dañ dafa yóbbu benn xale mbuur tëddee ko déggoo ñu ne jàpp nañ ko réew mi koo fi mën tudd bu bokkee Pastef dara du la ci fekk boo ko saagaa ndey sax dara du la ci fekk waaye billahi wallahi taalahi jaan ci suuf tànk ci suuf yàgg-yàgg daje bu ngeen yaakaar ne nag faale nañ leen wala tiit nañ wala am na bàyyi nañ leen xel benn yoon yéen a ngi nax seen bopp waaw te lépp loo xam ne su boo ko leblee bu ñu la ko fayee mu naqare la na nga leble lu rafet waaw bis boo gis ne day leble bis baa muy fay bis yàlla nag da ngeen a fàttali ne nekku fi waaye yàlla mi ngi fi waaw jàpp ngeen gor soo xam ne 2016 ba léegi yéen a ngi koy fenal mës ta jox kenn convocation yéen a ngi koy waxal lu dëgg mës ta jox kenn convocation ba léegi tey ngeen ko gën a gis muy gën a belli di gën a rafet di gën a yaaññi di gën a saf sénégalais yi war ngeen a xam ne kon yàlla am na bu doon seen pexey bopp Ousmane Sonko fàtte nañ ko bàmmeelu Ousmane Sonko ngi ni la ñuy wax mais Ousmane Sonko day continuer dund ci réew mi di wax ci réew mi sénégalais di jëfe li muy wax ku yor sa groupe de presse di ci boycotté di ci fay bor di ci leble bor yaa xam du tee sénégalais yi gën di la dénoncé yéen Sen TV bett ngeen ñëpp ak seen faux ak journaliste Ndiaye Touba la bi ngeen di complot Ahmed Aïdara barki démb fii booba la ñëpp xam ne changé ngeen version mais na leen dem ba xam ci ku muy metti na sénégalais yi boycotté Sen TV la tribune